salaamaaleykum chers téléspectateurs Sen 5 TV ñu ngi leen di ziar di leen wàcc seen waay di wax ne tey nag ñu ngi fii ci saalu compagnie bu Loma Sarr ànd ak le maître Dabo ak ñu àndal ñëpp gis ngeen fekk tey ci ambiance fekk culture boo xamante ne bii culture bu raar la yoo xam ne boo koy seetaan da ngay am sax envie dem xaar bis am solo tey nag ñu ànd ci maître Dabo ci émission bi ñuy ànd suqali suñu culture ànd suqali suñu culture nag mooy émission boo xam ne dafay seet li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom mooy li suufe ci culture bi ñu daal di seet nan lañu koy suqalee bu ñu waxee problématique bi wax aussi solution yi tamit peut-être état moo ko mën wala tey Dabo dañu ñëw fekk la fekk na nga nekk ci liggéey bu fekk boo xamante ne bii moom man xam naa ne tey képp ku fi nekk war nga doon jóg war nga doon at lépp war nga doon war a li condition la laaj kon Dabo ma bàyyi la nga ñëw teg suñu ñuy seetaan ci SNTV su nga defee ñu ngi waaw donc fay naa la asalaamaaleykum dégg la gannaaw bu ñu sant yàlla bu ñu si seen ñoom tamit dañuy dem suñu way di nuyu waa SNTV di nuyu population Kër Massar yëpp bu ma nee Kër Massar yaakaar naa laal na yëmbal ma nekk bu donc bàyyi ma kenn di gërëm aussi la compagnie Loma Sarr ñoom dañ naan ñoo ne sama ginnaaw mais mën naa nekk seen ginnaaw ñoom ñoo jiitu moom la topp donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp donc man moom yaakaar naa ni loolu may kii wax mais naa waxaat rek je me Mamadou Dabo mooy sama tur dëgg mais mon nom d'artiste c'est Loma Sarr donc je suis initiateur et directeur artistique aussi de la compagnie culturelle Loma Sarr donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen baax merci Mamadou Dabo fi ñu njëkkee mooy c'est quoi Loma Sarr ñu dégg Loma Sarr du français du anglais du wolof du pulaar ci yi ma dégg en tout cas ma bëgg nga tojal ñu lan mooy Loma Sarr c'est quoi exactement Loma Sarr. waaw Loma Sarr c'est un mot mandingue. C'est un mot mandingue. Loma Sarr ça signifie le roi de la forêt mooy maanaam buuru àll mooy gaynde. le lion c'est-à-dire buñ ne le lion rek dafay xaw a kii mais boo déggee ñu ne le roi de la forêt mooy maanaam buuru àll donc loolu moo waral le nom compagnie bu Loma Sarr d'ailleurs man je peux dire que la compagnie porte mon nom d'artiste. Ce qui signifie le roi de la forêt mooy bu Loma Sarr donc c'est un mot mandingue waaw baatu soose la. soose la waaw baatu soose la quoi waaw bu ma nee mandingue yàgg na mais boo xoolee mandingue sax boo xoolee ñun ñëpp Mansa la ñuy wax buur Mansa la ñuy wax loolu moo tax ñu ne Wula Mansa Wula mooy àll Wula mooy àll Mansa mooy buur donc bu ñu nee Wula Mansa mooy buuru àll waaw loolu moo waral nga jël tuddee ko sa groupe su ma ko déggee mooy yéen ñëpp kon buur ngeen ci li ngeen di liggéey muy aar ngeen di liggéey parce que boo ne buur àll nga tuddee ko sa compagnie laa ko teg gis naa ne am na benn instant sax jël bopp dégg def ko ci sa profil benn groupe kon man dama jàpp ne ay gaynde ñoo fi nekk yu góor ak gaynde yu jigéen ngeen di ay buuru àll loolu kon leer na fi ma njëkkee mooy Dabo dañoo gis ne toujours yaa ngi def benn ci boo xam ne dafa war a ngay def bale te bale yu bëri ay pas de danse yoo xamante ne dañ koy dégg te comprendre ko exactement pas de danse ngay def dégg naa ñu naan italien dégg naa acrobat dégg naa est-ce que moom tamit tojal pas yooyu naka la ak nan la. waaw xam nga si foofu laa mooy maa ngi def différents arts maanaam li tax may def différents arts sur le mot comédien pour être un comédien pour man nit ki doit être complet parce que un comédien d'être un comédien c'est du métier la mais de quoi s'agit-il ci lan nga war a mën a nekk un comédien donc comédien c'est quelqu'un qui est complet donc vu que aussi ñi xam ne carrément ñun bëgg nañ def ay comédien mais il faut que ñu complet et li ñu bëgg a def aussi mooy lan le théâtre par exemple buñ la théâtre li ko composé mooy danse way fekk dëgg et cetera wax moo ci gën a néew loolu moo tax donc ñun bokk wala man bokk ma misé wu ci ñu ma dañ naan bale mais ñi comprendre xam na ni carrément Dabo il fait pas le ballet c'est mais dafay def maanaam ñu naan le rôle d'un comédien maanaam pour nekk comédien donc bu ma jógee ci loolu bu may toog sa laajte
mooy maanaam ni nga ne fecc yi aussi dafa bari fecc yi dafa bari façon. léegi ñu ñëw ci benn. lan mooy acrobat ma dégg naa acrobat. waaw ok c'est quoi acrobat. waaw xam nga acrobat mooy maanaam sànq ça fait partie ci acrobat. am dafa périlleux waaw périlleux moom la ñu naan acrobat dafa maanaam dafa mel ni sànq bu ñu def acrobat la bokk ci acrobat la ci acrobat am na ñoo xamante ne tey bu ñuy acrobat mën nañoo tourné ci ginnaaw wala ñu dem à 6 fois ñu taxaw di peñe bon souvent da ngay parti dégg ñu bari ñu naan ci tubaab bi dañu ko gisee et cetera Sénégal bi bari nañu ko ci tubaab yi mais non boo xoolee ci ëpp ci Afrique la danse des Africains yi ci ëpp acrobat ci tey boo demee Guinée Conakry ñoom acrobat yaakaar naa fa la fekk boo demee Burkina boo demee Mali donc acrobat dafa bokk ci maanaam ci liggéey maanaam dafay rafetal da koy taaral mais nag am na fu ñu ko jëlee tamit mooy sur les Chinois merci beaucoup nag foofu lañ ko jëlee mais ñun am voilà donc loolu la quoi. loolu nga acrobat léegi gis nañu yaa ngi jàngale fecc duñ ko mën a déggee mooy maa ngi doon jàng tout à l'heure est-ce que mën nga expliquer ñu soog a dal ñu bëgg a def bale. si Dabo ñu gis ne da ngay jàngale léeg-léeg fecc ci li ñu fi fekk tout à l'heure maanaam ku bëggoon a dugg ci pecc mi maanaam bëgg a jàng bale. si yan paa ngay tàmbalee pour dem parce que dafa am ay étape par étape su ma juumul. dëgg la xam nga bale comme ni nga ko waxee dafa am yoon. bale boo koy jàng. kii jàng fecc bale dëgg ci li muy tàmbali mooy paawu kotoba. kotoba Dakar dañ koy waxee lamba. dañ koy waxee lamba mais fecc katu bale dëgg. buy tàmbali fecc. ci kotoba lay jàngee fecc. kotoba moom ci la ñuy dalee baa. waaw kotoba ci yoon ci la ñuy dalee baa. ci fecc. ci fecc. waaw ci bale. yàlla nag dafa def ni léegi bon Sénégal moom yàlla dafa def ni ñun li ñu dugg lu ne rek mooy li ma wax rek da ngay gis artiste bu ñëw. dugg ci bale. mu commencé tàmbalee dundumba tàmbalee manjaani tàmbalee et cetera fàtte kotoba. fekk kotoba mooy dal baa. mais bu fekkente ne ku jàngee kotoba. fecc. bu fecc ñoom ñaar bu ñuy feccee ki jàngul kotoba. ñoom ñaar bu ñu bokkee kaw chaîne. bu ñuy feccee di nga gis la différence. ki am kotoba mooy. di nga xam ne voilà di nga xam ne carrément kii jàng na kii lu mu jàng. lu muy tari ni da ko jàng. formation boobu moo gën a dëgër daal. merci beaucoup. ça fait partie si pédagogie pour les maîtres. mais ñi nag yàlla dafa def ni compagnie Wula Mansa aussi. yàlla dimbale nañ ci loolu. gannaaw man yàlla dafa def ni man ma nekk fii njiit. aussi ñoom it ba si ñoom ñii ku ci commencé jàng ci bale. ci kotoba laa la tàmbalee jàngal bale. kotoba waaw. léegi dama bëgg nga wax ma cycle bi yëpp naka lay demee kotoba ba fan la yem jàngum bale ba ñu naan kii daal kaala nañ ko léegi mokkal na kotoba la ba fan. waaw xam nga fecc. moom ak aar yem maanaam aar la. te aar kenn du ne àggale mokkal naa ko. man ba tey ba ma la ne bàcc maa ngi jàng. est-ce que dañ ko gëm. waaw man ba tey maa ngi jàng fecc. ndax am na fecc yoo xamante ni xaw ma ko. maanaam ba ci sous région yi fii. par exemple ay yenn dëkk yi. am na seen fecc yoo xamante xaw ma ko. mais li ma xaw a may sens tuuti. mooy dama dëkk ci environnement boo xamante ni sans environnement boobu comme qu'on le dise ou pas la culture sénégalaise ne va nulle part. mooy la Casamance mooy la base Casamance. parce que foofu boo xoolee intersection la. maanaam carrefour la. Fala joolaay dajee malinke yi susu yi. baaga mas ngaa dégg tur lakku baaga. tey laa ko mos a dégg. baaga moom kisi dégg nga ko. landement fa la nekk. fa la dajaloo. papel fa la dajaloo. crayon fa la dajaloo. manoc. fa la dajaloo mooy maanaam tey fecc bu ñuy fecc Dakar fii. ñu naan balanta. balanta moom dama leen. balanta fii Dakar moom lañ def manoc la. fecc balanta xeet la. fecc balanta dëgg benn tànk la. benn tànk balanta mooy feccee benn tànk ak balafon. waaw balafon. donc nga gis ni fecc dafa bari façon. mais lu ci ëpp ci bale yi boo xoolee fii bon li ñuy tëgg mooy manjaani. kuku lamba et cetera leen nag la danse maanaam dundumba. la danse des longs forts jàmbanon et cetera. ba si sànq ñun jàmbanon bu ñu doon fecc nii. ci yoon bu jaaroon ci yoon du lii lañ ko war a tëggee dafa am sabaram spécial. kon nga gis ni art dafa am fecc dafa am réalité maanaam fecc ça parle. ok Dabo dañoo gis souvent ngay way ay way
soose deewoo saaro deewoo de foy maññi loolu lan lay tekki. waaw loolu woyu la circoncision des hommes au bois sacré la. saaro ideewoo saaro ideewoo foy maññee mooy saaro noppil saaro xanaa gisoo ma loolu lay tekki. dafa mel ne tey nga jël sa doom yóbbu ko ci néegu góor. waaw ci lal bi. waaw kooku bis bu muy génne yow da ngay kontaan. ok. buy dem néegu góor tamit. sa xol dafay tooy. moom dafay ne maa ngi dem parce que la circoncision des hommes au bois sacré léegi amatul. mooy maanaam néegu góor. léegi amatul. mais woon par exemple man naa ne xëy na ñun suñuy jamono on a fait 3 mois. ci biir àll bi. gisoo ndey gisoo baay gisoo et cetera. woy yooyu nag man moom laay woy c'est parce que dama koy far di wax toujours. mooy nit du fooyee culture aada ak cosaan nit du ko fooyee. parce que lu tax doo ko fooyee mooy ça fait partie ci liy dundal askan. dafa bokk ci liy dundal réew. donc boo ci nekkee yow da nga war a xam exact ci li nga nekk nii lan la. war nga ko mën a xam. war a xam foo ko bëgg a jëmee. donc loolu moo tax may woy la plupart boo déggee may woy soose. am na ñu ma koy classe naan moom woy soose kese la woy soose kese mais. waaw nit du wàlliyaan. ok boo wàlliyaane dafa fekk sa réew a tëggu. d'accord damay dégg ngay woy soose te ñi ngay liggéey yëpp duñu ay soose est-ce que ñoom exactement comprendre nañ li ñuy aw ñoom ak li ñuy woy parce que mën nga woy saaroo deewoo ma ñu këru ko di ko woy mais est-ce que bu ñu ñibbee seen kër ñu leen li ngeen doon woy xam ngeen ko est-ce que ñoom ñëpp comprendre nañ. waaw loolu yàlla dimbale nañ ci loolu parce que li may far di wax rek ne nit da ngay am pédagogique. nit booy jàngale da ngay xam ki ngay jàngal. da nga ko war a démb maa ngi koy wax yaakaar naa ci benn waxtaan ne nit a ngi dem jàngi xam-xam jàppee ni mi ngi jàngi xam-xam. fekk jàngiwul xam-xam. te ku muy fekk mi ngi jàppee ni mi ngi koy sol xam-xam fekk solu ko xam-xam tey ñoom ñii du ci kenn koo xamante ni soose nga yaakaar naa mel na man maa fi nekk soose. et pourtant yaakaar naa dégg nga ko sànq li ma woy dañ may aw. mais lu ma leen jàngal ci woy dinaa leen ne carrément woy bi lii la tekki. woy bi lii la. lii moo tax te woy bi fii lañ ko war a woyee. ak fii lañ ko war a waxee ak fii lañ ko war a woyee. merci beaucoup loolu souvent nit ñi dañuy def amalgame maa ngi ko wax démb rek souvent da ngay seetaan benn téléfilm ñu am kuñ jàmpaaka mu dee par exemple. mu triste ñu seet beneen son bu triste mais duñu dégg son bi li muy wax ñu teg ko fekk son bi mariage lay wax. merci ça arrive souvent. kuñ jam nga dee. après ñu ne yow male moo yàlla na la jig parce que son bi dafa triste rek ñu ne yàlla na la jig loolu nit ñi dañuy def erreur yooyu mais yow heureusement bi ñu comprendre loolu d'abord da ngeen di def art bu xaw a doy waar parce que dañoo jàpp ne fecc am po kese la jafe-jafe yi ngeen ciy dund est-ce que mën nga ñu ko wax yan jafe-jafe ngeen di dund ci seen art. waaw jafe-jafe art moom yaakaar naa ne buñ koy wax fii du fi jeex parce que man souvent toujours dama koy far di wax naan ñun on n'a pas les personnes à la place qu'il faut dans la culture en général. waaw toujours da nga wax loolu. waaw loolu boo ko waxee ci si ñu jiite nga bëgg a wax wala ci jan nga bëgg a joxoñ foofu. waaw maanaam dama généraliser parce que man dama ragal sama wax. damay généraliser wax ci. xam nga lu tax aada ak cosaan moo jiitu sa alxuraan. moo jiitu sax alxuraan. aada ak cosaan alxuraan sax bi mu ñëwee am na ay aada yu mu fi baax. merci am na ay aada yoo xam ne daf leen fi baax. nga xool constitution Sénégal. premier point bu ñu njëkkee jukki la culture fait partir. génnewuñu maanaam excluruñu ko. dañ ko tabaxal sax dañ ko tabaxal ab saal. tey ma jox la benn exemple. tey ku mel ni suñu was la muy sëñ Touba. ñaata ton la bind. bari na. kooku kan moo ko gën a doon maanaam scénariste. mais bindkat bu mag la. keneen ak keneen waa léegi. nga xool loolu ñun nous sommes des artistes nous sommes des porteurs de voix. ñi ne réew mënta dox sans la culture. pour man lépp lu ñu war a mën a jiital ci réew. culture moo war a jiitu. lépp loo xamante ne war nañ ko mën a dooleel. culture moo war a mën a jiitu. parce que culture mooy lépp ci àdduna. donc bu fekkente ne nag amuñu les personnes yi nga xam ne ils sont conscients. de cela. na la culture bi di doxee. léegi nag après lu muy mujjee paccoxo bi mooy lan y a des hommes dans la culture et y a des hommes dans. Il y a des hommes de culture, mais il y a des hommes dans la culture. Il y a des hommes de l'art, mais il y a des hommes dans l'art. Donc, les hommes dans l'art, vous faites que nous dites les hommes. Les hommes dans l'art. Vous dites les hommes de l'art, ça ne va nulle part. Les hommes dans la culture, vous faites que nous dites les hommes de culture, ça ne va nulle part. C'est-à-dire mettre la personne à la place qu'il faut. Nous fi manqué. Mais nous, yaakaar naa ni amatuñu maanaam duñ toogati média di wax ak benn jiit na maanaam benn mais
ñun lu ñuy dund métti na trop la preuve en est que tey on est là on est en train de préparer la journée mondiale loolu dinañ ci ñëw de la danse dinañ ci ñëw voilà jafe-jafe boobu laa bëggoon a xam ndax ci njiit yi la wala ndax nag est-ce que du système bee ñu naj xam nga njiit mën na ñëw fekk ñun ñu jàngal ñu culture keneen beneen njiit ñëw fekk fi loolu beneen njiit ñëw fekk fi loolu est-ce que du loolu moo wéy di continuer ba neexatul a dindi ba nga xamante ne mënutuñu favoriser suñu bopp parce que ñu man di ma gis mooy dañu ne seeni maam duñ dara mais suñu maam ñun dara lañ parce que li ñuy jàng suñu école française yi sax du suñuy maam du suñu culture française la wala culture beneen réew est-ce que nekkul ne loolu moo tax ñun fulaaluñ ñu parce que tey boo xoolee même xale yi ñu war a seetaan wala mag ñi ñu war a seetaan sax dañu am problème seetaan ñu parce que gëmuñ ñu ne lii suñ culture bi mën a développer réew mi kon est-ce que nekkul ne ñoom système bi la moo tax ba tey mënuñu see génn et pour ñu génn ci tamit lan nga xalaat ni war nañ ci mën a génn. waaw mooy li may wax sànq xam nga am na kilifa bu ma ko laaj démb mu ne ma lan mooy seen point fort. compagnie wala Massa ma ne ko xam nga mooy lan mu ne ma ne ko ñun on fait la culture maanaam la culture mooy essayer d'exporter la culture. xamal ki nga xamante ni moo fii ñëw keroog rek sama doomu ndey bi mi ngi koy wax ay cours yu mu doon joxe barki dem rek mi ngi doon joxe cours. Malick actuellement c'est le metteur en scène de la compagnie. barki dem rek mi ngi joxe cours mais dafa wax ju am solo. ñun tubaab yi dañ fii ñëw ñu jël suñuy culture jox leen ko valoriser leen ko. ñoom ñi dem. ñoom ñi gën cee liggéey gën ñëpp maanaam gën cee am loo xamante ne yow mi ko jox sa amoo ko mais le problème du si ñoom si ñun ñii la boo déggee mën na la on n'a pas les personnes à la place qu'il faut si ñun ñii la tey bàcc bu dee homme de culture man may homme de culture keneen di homme de culture te mu leer ko ni il est sénégalais un patriote man suis un patriote ñu ne Sénégal rek moo ñu tax a jóg te aar moo ñu tax a jóg mais lu tey ma nangul la lu tey nga nangul ma lu tey ñi xalaat xool lan moo mën a doxal Sénégal ñi mën a doxal Sénégal ci lu ñuy yëngu ñi mooy la culture mais buñ ko defee ñu dem mais majeure partie maanaam problème bu yëpp c'est nous les artistes comment nous les artistes waaw ñun ñii la parce que ñun ñoo valoriser wul suñu aada ak suñu cosaan bàcc bu ñu pourtant ñu ngi jéem de xam nga tey ñoo nga compagnie Wula Massa ku fekk compagnie Wula Massa lu muy liggéey di nga xam ne carrément ñii yaa ngi koy wax sànq art bu raar la ñuy def art bu raar amul théâtre woon dañ daan toog naan carrément non théâtre amatul sur scène tey anamu nekkuñu di ko delloo si waaw mais démb dafa baax xamul tax ma ne aar bi dafa raar bariwul ñu ma gis ñu koy def te lépp loo bariwul loo maanaam gisatoo ñu koy def dafay raar merci mi ngi mel ne tey nga ne dinosaure amatul waaw bu la nga dafa raar waaw léegi nga gis benn rabu àll boo xamante ne gisutoo ko fenn léegi dafay raar moo tax ma ne aar bi nga dafa raar mais aar bu raar amul mais dafa raar ci Sénégal merci man na am nga dem biir Casamance du fa raar déedéet est-ce que comprendre mais Dakar fii daf fi raar parce que damay dem un peu partout ci yenn organisation yi mais li may gis ak lii bokkut dama gis sax même bu ñuy fecc beneen façon fecc la ñuy fecc ay ceebu jën baara mbay ceebu jën bëkkata ay waalo suus ay création la mais ñun dañoo am ay tëgg yoo xamante ne yu yàgg la yoo xamante ne fii ay cosaan la muy lu ci mel ne waalo yooyu loolu cosaan la ci Sénégal mais bi ma la wax nii bi ngeen di def nii yéen dafa xaw a raar parce que yow rek laa gis kuy jaaxaan ñu jël tuq teg ko sa biir di dëbb dañu waxante dëgg moo tax man dafa raar xam nga parce que tuq boobu buñ ko tegoon ci biiru Bingel Jolof di dëbb bu demee du mooy loolu hôpital la yenn wala mu fanaani hôpital te yow damay nga tëdd ñu jël tuq gi di dëbb ba doyal nga jëm ñibbi amul problème loolu moo tax man dafa raar loolu aussi dañ ci ñëw parce que loolu man dama jàpp ne xëy na dafa am benn jat booy jat ba tax ñu mën a dëbb ci sa biir bi te du def dara waaye man mënu maa comprendre dëbb sa biir di dëbb noonu rek noonu rek xam nga bàcc dinaa la wax xeet yi kii di xaalu pulaar kii di séeréer kii di tukulóor maanaam tukulóor mooy xaalu pulaar mais kii di séeréer kii di joolaa kii di soose seetlu bu baax li ma la wax c'est les ethnies ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fonk seen culture bàyyiñu seen culture te bis boo leen fekkee ci culture loo def buñ ko defee dootoo ko defati xamul tax parce que dañoo fonk li ñuy def dañ ciy dem ba jeex ba pare bàyyiwuñu ko xam ko exact lu toll ni taral fata ay ni duñ ko bàyyi duñ bàyyi dara waaw léegi nag yow boo nekkee une personne boo xamante ne da nga dajaloo ci ñoom maanaam da nga bokk seen biir nga juddoo ci yaroo ci màggee ci et dama koy far di wax toujours aar dañ koy jàngi bàcc aar du aar rek du aar kese mais adduna lépp loo gis defar beñe sax da nga koy jàng dañ koy jàng si loolu day loor loo doonul taalibe mënoo doon seen jëm donc loolu dama koy def mais daal nañu bàyyi xel ñun artistes yi surtout nañu du autorité kese mais dama ne Sénégal
surtout le nouveau gouvernement ndaw si nga xamante ne mooy ministre bi na bàyyi xel surtout les artistes et puis aussi artistes yi aussi nañu fexee def li tax ñi leen di bàyyi xel mooy tappe xol yi bokk benn objectif surtout bokk benn vision surtout bokk lépp bàcc mënuma comprendre Sénégal li fi nekk ci borom xam-xam ci aar amul maanaam amul Conakry amul Côte d'Ivoire amul Burkina li ma lay wax ni je parle en connaissance de cause parce que fréquenté naa dëkk yooyu mais tey lan moo amul Nigéria mais lan moo tax tey ñoom ñu mën a nekk au devant de la scène dans le monde entier peut-être dañoo booloo mais c'est ça loolu la dañoo booloo kenn ku ci nekk man nangul bi ngeen li ko yàlla may waaw surtout yow ma nangul la yow li la yàlla may nga nangul ma li ma may li ma yàlla may en tout cas yi wax lu am solo ñu yéen a ngi ci SM5 TV ci seen émission ànd suxal suñu culture seeti woon tey Wula Massa fii ci benn barak Wula Massa dañoo gis ngay def leneen loo xamante ne ñun xamuñ ci leen loolu teg ci cin wala yooyu dañoo gis ngay lekk safara ñu naan mangeur de feu la loolu tamit safara si da nga koy def noonu rek wala da nga am looy wax balaa ngay taal safara si wala naka la parce que dañoo gis da ngay jël dugal ko sa biir gémmiñ du la def dara dugal loolu naka la loolu tamit xanaa loolu tamit da nga nangu ne xam-xam la comme nangoo tuq bi xam-xam la. xam nga dafa am lu ma la wax nit ki lépp lu muy def da koy xam. mais dafa naan waaw da nga koy xam ne mais loolu dafa am looy léemu balaa nga koo def wéy ou non. yàlla xam na ne fi ma toll nii boo ma joxee safara léegi lépp. te doo léemu. te takkoo benn bopp. maa ngi ne kenn takkuma takkoo benn bopp muus takkoo benn béjjënu xar defoo dara. Serigne Mbacke Sow loolu laa yaakaar. waaw beneen ay fekk naa la moo ma joxee fii dañ xal ba lekk. kon cela veut dire mën nga ko jàngal nit ñi mën ko lekk sans problème dañ koy jàng. mën nga ko c'est-à-dire xam nga mooy li ma wax rek boo doon gaañ ko dina doon si biir. waaw est-ce que su ma leen nee fii boo ko ñëwee la am na fi jigéen yoo xam ne dañuy lekk safara non du ma ko gëm parce que gisuguma ko man yow laa ñu lekk safara di ko teg sa yaram di taal te du tàkk. kon nañu xaar boo ko ñëwee sax ci ay jigéen yoo xam ne ay ñiy lekk safara ñuy dégg seen kër. ah man de xam ne loolu def kaane loolu dafa waaw c'est parfait gën na sax dañoo yor ñu xam. ok loolu nag SM5 TV moo koy feeñal xam nga ñun dañu fas yéene fépp fu mu nekk rek ñu di fa liggéey ba am solo fekk leen booster dafa bokk ci ñu def te di leen jaay ci nangu bu ñu ko nangu parce que tamit ñun ay artistes lañ ñoo fekk la ngay répété nga arrêté ñëpp seetaan tamit te buñ paree ngeen tàngalaat loolu tamit dafay xaw a yéeme mais dafa bokk ci liggéey dafay booster li nga xam ne moom mooy suñu liggéey suñu culture te culture bii mën naa ne tey état bi amoon toute vigilance jàppale artiste yi tuuti fii ak 15 ans Sénégal mel liñ bëgg a yar ci xale bi mën nañ ko yar li ñu koy defee mooy ñëw ci ñu mel ne yéen financé leen leen kat artiste ñun dem leen ngeen ko jàng léegi Sénégal parce que am na fi ay temps Novelas lañ doon seetaan ko classé mais ak ñu ay yeneen i film mais film yooyu dañoo rocc ci lu xasaw indi lu nëb xam boo sànni jëlu xasaw ne lii daa xasaw ba pare nga forfa lu nëb indi c'est la même chose parce que Novelas dañuy wax en français ñun ñoo en wolof mais ñun ñoo gën a danger bi ñu seetaan actuellement moo gën a bon dañ naan seetaan Novelas kon benn la donc ci ñun rek lañ mën a jaar ba suqali Sénégal ba éveiller conscience xale yi ba xale yi gëmaat seen bopp gën a gëm seen bopp parce que dañu leen a gëm loolu leneen dul seen bopp dañu leen a gëm loolu ëllëg bitim réew ngeen mën a tekkee mais bu leen jàngale fu maan jàngal leen gëm sa bopp jàngal leen dafa naa fu nekk gëm seen bopp kon ci sant ak gërëm laay dikkee ak yéen parce que da ngeen a bàyyi yëpp Wula Massa naka lay dundee dafa am ku ne seen ginnaaw wala dangay support yi def wala madame mooy financé wala artiste ñooy financé naka ngeen di dundee parce que gis naa ne groupe la ngeen di dem da ngeen jël oto nanga ma c'est des frais yoo xamante ne dafa métti dafa am ku ne seen ginnaaw wala waaw loolu yaakaar naa ne fu ma dem fu ne dañ ma ko mais ma préciser encore compagnie Wula Massa dama état d'esprit mooy on est une famille et on sera une famille li may wax nii yàlla rek mooy seen ñoom ñu ngi toog kenn ku ci nag nit def na sax te du xam kan moo def la preuve nit def na fi si biir artiste yi ba tey mënu ma la wax ne kii moo def kon état d'esprit bi may wax ñu mais en grosso modo compagnie Wula Massa lépp loo xamante ni financé na ko ba tout récemment suñu film bii le doom bu ñu mujjee tourné amu ci dërëm kenn amu ci dërëm bu kenn boo xamante ni la ñëw nga jàppale ci compagnie Wula Massa tout ce que nous faisons bu ñuy def lépp dañuy demee avec notre propre moyen ak lu mu mën a doon nag ñii jógee fii di dem représenté ci département bi wala quoi qu'on puisse dire wala la zone des Niayes
on part avec notre propre moyen te loolu sant nañ ci yàlla parce que mënoon na gën a ñaaw mënoon na ñëw taxaw di wax lu ne mais dafa jar parce que nit ki booy def dara ñu bëgg ko te seen ci la mu doon passion te ñaata jeune fi nekk ñu bari ñëw ni compagnie bi dafa la mais jeune fi nekk bi alhamdulilah sant yàlla sant ñu fenn ñu doxuñu yàmbaa naan ñu càngal compagnie bi je suis la seule et unique personne bu fi doon xanaa nànkal cigarette mais à part nit ñi kenn tuxu fi cigarette kenn naanu fi sàngara kenn maanaam kenn tuxu fi yàmbaa kon société la kon ñoo ngi liggéeyal maanaam askan mais ñoom dañuy gëstu surtout njiit yi dañuy gëstu les trucs qui sont là dama ne compagnie bi kese les trucs yëpp. ok Dabo da ngeen di préparer journée mondiale de la danse ngeen war représenter département de Kër Massar dama bëgg wax ne teg nga ak loolu tamit ban autorité moo la ci déglu. waaw alhamdulilah parce que barki démb la ñu woo gannaaw bu ñu defee audition FESNA bi festival international bi ñu demee yàlla def tamit barki démb ñu woo ma nee ma nag. kan moo la woo. le directeur bi. directeur centre culturel bi nekk blessé. voilà moom moo woo donc ñu wax moom ne ñu carrément yéen lañu choisir pour ngeen ñëw bokk ci journée mondiale de la danse représenté le Kër Massar donc mu doon loo xam ne sax la ci ñun représenté lu toll ni département Kër Massar Kër Massar kese rek yaakaar naa ne 25 kilomètres carrés 100 et quelques quartiers donc boo yëmbal Malika Bour et cetera nga boole ba Jaxaay yow ñu tànn la ci yow kese mën nañ ne day na liggéey moo ñu ko yëpp tamit suñu liggéey ak suñu gëm-gëm mais aussi nañu xam ne carrément kat ñi demal ñu suñu bopp ñëpp la ñuy demal te ñëpp la ñuy te ñi fi maanaam ñi ñu tànnul ñun gënuñu leen di tax ñoom defuñu tax ñu bàyyi ñu tànnuñu mais ñun tamit xëy na amaana tollu ñu leen dañuy tànn mais dama ne toujours du mën a xew du mën a am c'est la étudiant c'est la culture étudiante donc tey Dabo Dem compagnie Dabo Dem man de des fois dama koy bañ ñu naan compagnie Dabo mais ñu c'est une compagnie de donc moo ma toog taxaw moo ma tudd suñu bopp di ñaan yàlla Kër Massar yëpp tamit ñu ñaan lañu parce que c'est la première fois que notre compagnie mu dem bokk ci journée mondiale de la danse. waaw journée bi kañ la. journée bi c'est lundi. est-ce que commune bi nga nekk wala man seen commune. ci fan la ban commune la bokk. bon ñun fii dañ ciy def suñuy. siège bi fan ban commune la bokk. ñun suñu siège dëgg centre Bala. centre polyvalent. Kër Massar bu Malika. kon ngeen Malika ngeen bokk. est-ce que démarché ngeen ci commune bu Malika wala ci conseil départemental xamal leen da ngeen war a dem représenté bi département Kër Massar. waaw pour dire que xam nga man pour dire vrai man moo daaw dama ne tant que maa ngi gérer compagnie bi la mos du ma mës a demaat ci autorité. du ma mës a demaat. du ma mës a dire que dem nga demaat sotti moo tax nga ne du ma demaat. du ma demaat ci autorité di ko waxaat ne ko jàppale compagnie bi la mos. pourquoi. waaw c'est parce que góor rek la moom la nga moom yow la nga moom boo gisee ku la ci dimbale yow mu la ci may tur mu taxaw la ci yow place bi nga xamante ne yow yaa ci waroon a nekk nekkoo ci moom mu nekkal la ci kooku bu demee maanaam kooku buy dem bu dul dara sax waaw góor sax baax na ci moom nga waaw góoral ko rawatina mu yëkkati projet wala mu yëkkati ma xam wala mu yëkkati téléphone wala mu dox ñëw ñaata yoon na fi compagnie yi dem des spectacles daaw jëg bi ñu dem festival international Jean mais ñaata yoon na fi compagnie bi maanaam alerter les autorités amu ci kenn koo xamante ne osé nga taxaw ne lii ak lii ak lii ak lii mais ñu ne ñu am suñu ngor. Dabo foofu danaa la doon tuuti xam nga ñun liñ fa am budget. budget bi bu baax fa am bu baax. est-ce que jarul kon ñu tàppe ci table bi parce que ñun ñoo ko moom parce que dégg naa sànq nga ne dootuma dem naan dimbale leen compagnie bi du ndimbal loolu ñun ñoo ko moom est-ce que kon yoon la nga taxaw ne du ma ko jël. léegi nag xam nga lu tax moo wax la ko jamono mu koy wax ma leen koy alerté ji boobu amaana amoon na lu ma manqué ndax nit tamit booy wax dara wala booy tapé si table dafay fekk nga am ci loo taxaw. maanaam. ok tey la compagnie il est connu au niveau. léegi ay kayit. merci beaucoup il est connu au niveau national et au niveau international. kon kay tey rek nga war a am taxaw. merci beaucoup moo tax ma ne la dootuma maanaam wax dañ koy dégg moo tax ma ne la dootuma demaat mais lépp lu may laaj man sama àq ak sama yelleef la
te bu laajee force la nii parce que mën naa ko. mais bii ci la bokk comme nga ay kay. waaw moom laay wax bii ci la bokk bii ci la bokk mais amaan na xel dafa tardé amul problème. waaw man noonu laa ko mën a jàppee noonu laa leen di comprendre. li l'essentiel que mooy ñun dañuy yàgg a gëm ne li am rek yàlla moo ñu ko def bu ñu amee yàlla la bu ñu ñàkkee yàlla la. d'accord journée mondiale de la danse lañ jóge ci. blessé la waaw à partir de quelle heure. waaw à partir de 6 heures. léegi kan nga ciy woo ak sa kàddu bu mujj ak lan ngay wax groupe compagnie Wula Massa. waaw man li ma ci woowee yaakaar naa ne bu ma nee askanu Kër Massar yaakaar naa ne bu ma nee département Kër Massar yaakaar naa woo nañu su ma nee aussi artistes yi surtout les artistes parce que là c'est un peu c'est le partage tey compagnie bi muy def mais demul certes tout compagnie bi moo def mais demul ñu suñu bopp artistes yëpp lañu parce que kii dit le théâtre dit la danse kii dit la danse dit la musique et cetera et cetera et cetera kii dit maanaam danse nga ne un comédien complet donc ñun bu ñuy def tey dem nañu suñu bopp ñii xam nga fan la ñuy jógee kër Mam Naar ginnaaw kër Mam Balla ginnaaw kër Balla Lagos Mam Naar ginnaaw kër Lagos fa la ñuy jógee ñëw répétition ba fii ba ko dafa nekk donc di wax artistes yëpp en tout cas woo nañ leen ci bis bi seen bis bi compagnie Wula Massa demul mais Kër Massar da nga am lieu de départ booy déparé wala. waaw incha allah rabi suñu siège bi fa la ñuy déparé mooy centre polyvalent mooy lu Arcos di répété. mooy non CEDEPS. CEDEPS bi voilà centre bi voilà si kaw montagne bi fa la ñuy déparé. on a toujours l'habitude de fa la ñuy déparé 15 heures pile en tout cas ba la ñuy déparé. est-ce que centre culturel Blaise Senghor jox nañu ko. waaw pour dire vrai waxtaan d'ailleurs tey ak heure bii nii actuellement sama secrétaire mi ngi si arrêté ci loolu. waaw ñun ñu ngi si réunion am ci loolu ci à ce que lu leen ministère bi jox pour ñu jox les artistes seen transport. est-ce que prévoir nga beneen oto pour say invité. waaw pour l'instant prévoir wu ma oto xam nga tax ndax nit da ngay def lu c'est-à-dire ñoom pour nga laaj leen beneen oto bokkut ak oto artiste pour say invité. waaw xam nga loolu dafay fekk nga xam ni bëgg a dem exact mais tey yàlla dimbale na compagnie Wula Massa maanaam ci gàttal maanaam fépp fu muy dem bu laajee juróom oto dañ taxaw bu laajee ñetti oto dañ taxaw ñetti oto bu mu mën lu laaj rek ñu ko. non c'est-à-dire bu muy wax loolu c'est-à-dire que ñun ñii maa ngi naan kan ngay woo déjà woo nga artiste yi. yow nga dama ci waaw defal naa rek woo nga artiste mi ngi lay dégg imagine toi artiste yëpp ñëw taxaw nga am benn oto. ci gàttal woo na man su ma nee woo naa artiste yëpp képp ku bëgg a dem rek dana daal di bëgg a te aussi di si woo Arcos aussi surtout association des artistes de Sénégal yow kii la vice-président bu ma ko waxee dëgg léegi laay dëgg dafa feebar mais ma koy masal dan na ko yàlla ko bu def ba ñu dem so yow it en tant que vice-président tey ku ko yaatu ko man la la wax ko wax ko en tout cas di la wax ni compagnie la ñu xalal ñu xam surtout Arcos waxuma Arcos bon bu ma nee Arcos ñëpp laa wax mais Arcos département bi parce que man fa laa bokk yow fa nga bokk ci fa la bokk di lay wax ne en tout cas léegi seen lënd rek bu ñu sañu aussi ñu gunge parce que man ma fekk soxla bokk mosuma ne nañu gunge compagnie la ñu ko gunge mais su ma ko waxee amul problème. ok d'accord kon Arcos Kër Massar dégg ngeen loolu Dabo membre Arcos Kër Massar ñu yore fa chorégraphie yàlla dogal na ñu woo ko ca liggéey boobu mu war leen laisser ko représenté li nga xam ne mooy département kon yéen ñëpp woo nañ leen lundi à quelle heure. lundi à 15 heures. 15 heures donc dañuy répété xam naa loolu dañu ko dugal ci groupe bi. donc ñu bàyyi xel ñu ñëw ànd si defal ko ba mu baax comme ni ko gars yi waxee. te émission bi jeex na tàkk Dabo. maa ngi lay sant di la gërëm di sant ñi fi teew ñëpp di sant sa artiste vraiment muy am yaar gis naa leen ñu liggéey am na solo parce que boobu la ñu mën a teg comme li may am faral di artiste war a koy néew. ñoom boo koy sànni booy wëlbati di wax boo koy daw di wax booy saxam di wax loo ko def looloo lay def. looloo fi nekk loolu mooy seen njëriñ kon maa ngi leen di encouragé di leen ñaan vraiment réussite totale. ok ñii mënu ma leen sant mënu ma leen ñàkk a sant dañu naan maa leen jiite képp koo xam ne yaa ngi ci bañ naa ba tuuru Mamadou Dabo su ma ko déggee Dabo sax mosuma ko dégg Dabo sax su ma ko déggee xëy na sama soxla mais maître ñu neex a àndal ñu gëm li ñuy def ñu bëgg li ñuy def aussi ba pare joxaat na cër aussi kenn du def lenn te yëkkatoo sa téléphone lenn maître dama
ngay fàtte wax ne leen tënkuma benn artiste du ma tënk artiste keneen ku ñu woo ci booy liggéey demal nga dem liggéey képp ku nekk ci biir compagnie bi la porte est grandement ouverte pour liggéey mais la porte est grandement ouverte ci koo xam ne bëggoo liggéey donc ñii man dama ñoom dañ naa ma du ma seen jiit ñoom ñooy seen jiit parce que sans ñoom man du ma dem man peut-être sans man mën nañu dem mais sans ñoom du ma dem donc dama leen di gërëm moo tax fu ma toog dama leen di gërëm sant leen benn famille la am maam ñii ak sama njaboot yi ñëw sama kër benn famille donc di leen ñaanal li ñu bëgg ci aar ak li ñu fi yaakaar te man gëm naa ni yàlla dina leen ko defal ndax barki Ndeye Modou am na koo xamante ni tey nit ñi grand théâtre am na fa lijaay sax tey jox nañ ko fa saaw fii la tàmbalee fii suuf si fii te bu ñu jëlee diplôme bu ñu jëlee dafa ñëw ba si ñoom fekk leen fi nee na lii gannaaw yàlla compagnie wala ma sax te loolu seen fonction il fait tey c' est un maître tey c' est un président de tous les danseurs du département. est-ce que dinaa fexe ma boole leen moom incha allah nga rencontré waaw Dabo ambiance laa bëgg ni nga toogee nii bu ci changé dara ngeen laal bagage yi ñu xool ñu tëjee foofu ambiance man daal pax gi daf may daal pax gi daal. maa ngi si loolu moom maa donc beneen ba voilà mi ngi noonu mais daa bëgg noonu ak ñi àndal ak cub maa yàgg naa ne nag Dabo ba naan seetaan ci làmb ba léegi bii moom may daane man xam naa naa wut ay cung teg ko sama kër doon wut dara cung moom bagage bi kon acca Dabo d'accord incha allah parce que avant la pendant ak après te danañ fexe bi ngeen yónni même bu dee ay nit ñu ñëw ànd ak yéen ci programme yi incha allah en tout cas loolu la ñuy neex. waaw dinañ fexe télé bi ñu ànd ak yéen incha allah incha allah bi ngeen moo rafet loolu en tant que directeur artistique waaw donc moom dama ko ñëw moom sama rakk la sama waay la ñu ko moom nit jàmbaar ku nit ku yaatu nit ku baax waaw jënd na ma ay émission mu doon nit koo xam ne li ma neex si macha allah te ku gëm Kër Masar cheminé nañu am na lu ñu jot a def baax mais ku baax ku yaru ku bëgg li ñuy def donc li ñuy def nii si yàlla ko si yàlla taxaw yàlla def ba télé bi tey ñu nekk ci kii ñëpp di ko soxal yàlla mu ñëw te yàlla yow sama gars yi. waaw yow bul wax yow yow moom xam nga man xam naa. xam naa yàlla xam na jeex na tàkk. acca bëgg naa ñun jaajëf gars yi jeex na tàkk. ba beneen yoon acca. Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SN5 TV, la télé autrement, la télé 100% culturelle. La culture au diapason des 5 horizons du monde.